Assalamu alaikum Gambia na ngeen def dafa am lu ndaw luma bëgg waxtaan ak yeen gis ngeen Fatoumata Babaro kuko topa barke alquranul karim di nga nek nafiha te Fatoumata Babaro mu ngi am jiko ju pété bu sew bu nafiha bu fimiste bo xamné dafa bëgg kuy dem ak mom nga tutel Sadio Mbalo Baro dina len expliquer lu ndaw ngeen jël ko jëlul len ko that's up to you man awma ben problème pour ngeen heet ko wala ngeen wax ko dara wala lu mëna nek digga réalité bi la leen nek di wax gis ngeen Sadio Mbalo mën ngeen di wax ne nité wut way wallahi nga ñaaka nité mo gën do topato sa affaire wax bu nek nga bokasi nga petti nga sew waxi jambour añaan soxor lolu yeb nekut ci Sadio Mbalo bay leen ko xel lu nité di wax nité wut way nekut nit ko soxor de te nekut nit ko bon té fum fekkane dina ko nuyu dina jamalanté mom dem topato soxlam xam ngeen luko waral bugut petit nit fusok nit bobu bugut wax bu sew bugut petit bugut dugalanté ak genalanté Sadio Mbalo soko xamé dega difi bu nekké state house la wadé nekké jabari président bi nekké civil state house bi man kenn la ko xamé moy memuna balde xana ak foma protocole am bi waw way gis ngeen Sadio Mbalo Baro billahi du moromi kep ko xamne mun na ko mu bi state house c'est time campaign bi dafa amone bena time ñu demone bena place Fatoumata Babaro Sadio Mbalo Baro ñuy campaign fofu nonu fona ba côté la xapun na nak ci place yu bari bot ba côté la gina muna fissal ma woné ko kuy ñew nuyo si xamna ne lolu yefi Fatoumata Babaro moko dugalante kuy ñew nuyo xawma dang de faté tu da Fatoumata Sadio Mbalo Baro xawma Fatoumata Babaro nga de nuyo ma gis li mu ngi continuer mané li du ci dal because gis na sen body language bi Fatoumata Babaro wo so happy té li affaire jigen la suñu def ñom ñaar yépp ñoy jabari président té ñoo ñew pour campagne so len di nuyu len ñaar yépp ma dem wax ko ku amé mic bi kuy contrôle affaire bi ma de ko Fatoumata Babaro mu ma hol mu ngi am nahar mu ngi mer gis ndik because am ngeen lu tax man ha degalam mom la mom moma invite state house mo dugalante ak man ak yoyu nonu way man buguma na fi ha man buguma kuy tutil nit wallahi kuma xam diga xam na ne bugul fat jagn bugut kuy tutil nit ma dem wax len ne so la nit nuyu len ñom ñaar yeb Fatoumata Babaro mo fi nek ak Sadio Mbalo Baro nekut Fatoumata Babaro rek ya ngey gis but she was so happy people greeting her and not greeting Sadio Mbalo why I was shown Sadio Mbalo was not even taking that seriously but lu rafetone moy ñom ñaar ñep ñu leen di nuyu ci mic bi ma dem be regulate lulu underground wax ko way xamna ne mu ma don bay hel way man dama sama ngaña suma ngaña neeku ci luma gina tax mu merema lolou si la bok I make so kuy taxaw si waxe kay bi da nga nuyu Fatoumata Sadio Mbalo Baro te man I was not having that deep relationship with Sadio xamna ne dama dan wax ak mom ni but awma that deep relationship with mom way lu rafet moy ñom ñaar ñoy jabari president bi te ñom ñaara fa nek kuy nuyul ñom ñaar ñet ma fexé ba dugalante lolou underground ne len so len di nuyu len ñom ñaar ñep li ngeen di def rafetut because Fatoumata Babaro always lu la di bu ko len recently xalé bu goor bu mu jël wa ki nga xamne mom amut naka la wa sax amut naka lañ ko wa amut aim beena amut fum far mom ku ko jox rek te Fatoumata Babaro non la mel dafa bëgg nga am de bëgg di am ay nafiha yo amne mom lañu bëgg di promote toutil kele lol la de buga because the moment yang ko promote too much yang ngi toutil kele way kele do doesn't even look at that digala moy di force li
waaw waaye Fatoumata ba baro jikko bu mu am jikko ju bon la xam nga Gambie xamu len motax dafa sew dafa petti dafa hypocrite te dafa nafiha xale bu goor bimu jël legi koku TikTok am nga ni koku TikTok tax mu sew waaye man luma ko wax moy na dox lu mo dox rek na len lek benje waaw naharal nit ñi motax mu jël koku koku ñaawle kat la ken lay gut ko wallahi ken lay gut ko suñ koy laygal video mi nekul ne dafa minne lu mo def daf len ne de dedit followers yum am motax ñu top ko man romuma len fi man mi sacrifice yeen man mi dési yeen Fatoumata ba baro du jappalé ko xamné fil na né koku nonu turama ngey dem wala mu nekk jigen te yow jigen bo muna jappalé ci Gambia ah at this moment nga nek so len jappalé wut sax ñu dem la la wax dé ñu dem sen liggey mu dem billahi Fatoumata ba baro sa tour bu ci gene biko xam nga lew sa time la an yay jabari president way Fatoumata ba baro man luma gis ci mom moy añaan mako stodé ba stodiko añaan ak soxor ba paré muna jël nit ana ñiko fi nekalon légui kum jël xalé bu goor bi ko xamné benen xalé bu benen goor bi nga xamné mu nekk fi mu ngi amerika gol jigen bobu non moko dugalanté ak xalé bu goor bi ni Fatoumata ba baro dañ ko tuumal rek ma fi taxawon bañ tuumali because buguma ko gum man buguma koy tuumal nit waye billahi bes bu luñ la tuumal bes bu mu léré yow di nga ennu sa ay dubus gis nga jabari Macky Sall fini wut de gis nga ko lum neké gis nga ko lum neké lu ko raw nga neké waw xamal né yalla mo la fa tek té élek dina jéhi gumal yalla waye gis nga man luma gis ci african president yi sen jabari ñé nañ ñëmé nañ serigne tu ñëmé nañ hérim té ñu né ay doomi julit lañ wala ay doomi christian wala gum nañ yalla waye luñ gum ci hérim luñ gum ci serigne tu luñ gum ci lu bon ñom kuru gi ni tri kota bi yépp noon lañ mel té nak mang la aidé yow Fatoumata ba bar bo oytu wut sa bop bo oytu wut ni nga néké bo bayu di jël nit di ni bu ga ni da nga naharal nit Fatoumata ba baro yow ni nga mel man mom xamna ne man Fat Diagne barke alquranul karim di ngeen ko gis sa su nek suma aha fak mu dal len ndik man dama len digiyal ci xol bu set wej Gambia yeb gis ko waaw man romuma len fi man lo len ma def yeb naxari wut ma waye dama bugga ngeen bay sen jikko ju bon di ngeen di def su president Adama Barrow feli barke alquranul karim ha Fatoumata ba baro daf ci contribute a lot Fatoumata ba baro da nga xam woro xafal fatale ko demba amulo xamna ne nak suma wa ay wax daf la nahari lo muna def pour ya xam rek dang ko def lo muna def pour xagnma luma wara def rek dang ko def waye munu lo ci dara barke alquranul karim barke yalla man yalla la gum munu lo ci dara tay mama mun len roma man amé wul len suma destiny de xalé bu goor bobu success am la buga waw ayew mako ko nak yal nako yalla jappalé waye Fatoumata ba baro yo ko wara ci nga Fatoumata ba baro billahi wallahi tallahi so oytu sa mujentel nu mo mel dina graw sa mujentel yow Fatoumata ba baro because yow da nga añaan yow gis len ma rek nga def man legui la ko gina gum because dama ko gis first time dama la jappale eni la ko nak waye yow ni nga mel mo bon yow nehulo jappale yow añaan nga soxor nga yow fokh nga ne yow kena rek xamal ne yow ak kenen yi na fa neka digala yaay du first lady responsibility bu bari ya ko wara am way yow ya warona gina rafet xol ginuna down to earth gina bayandeku ba, budul bul petit bul petit bul añan bur soxor nga opun nak sa am ci ak sa loxoy ouf ñep way yow kula wax pena mere nga ko be def ko dara kula wax ñaar mere nga ko be def ko dara pousse nga police sen ko arrest nga ko def nga ko li yow Fatoumata ba baro yow beena nit bi yow suñu wax dang ko wadi jël agent advice but not sa xol pour mu naxara la te nga wara jël yena actions Fatoumata ba baro bayil sa xel bu baax man li dama la advise de because dama am lu man naxari ci yow bay jilate Fatoumata ba baro ku sonna ci yow yow da nga fokk ne da nga smart yow da nga fokk ne da nga intelligent yow da nga fokk ne da nga mous waye Fatoumata ba baro man dama la see as someone very stupid someone very fake someone very jealous someone very evil and wicked
ko xamne is not someone ko xamne warna nek a role model to anyone. Fatuma Tababaro wéccékul man bañuma la té Gambia ni bañuñ la sa jikko lañ bañ nekkal ak sa morom bena bugal Gambian ci especially jigen Fatuma Tababaro yow ko wara dolel support jigen nga leppalu jigen xawle xawle war nga sé dem way Fatuma Tababaro yow sa jikko bon nga bonna Fatuma Tababaro ni nga mel ñaawna We'll be right back.